li Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wax nag xanaa dañ koy firiwaat waaye lépp tàbbi na ci biir aaya yooyu ci biir li ma bëgg a wax di nuyu itam ci kilifa yi fi teew Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di nuyu itam Serigne Abdoul Fattah Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil bu ma leen ci tuddee ñoom ñaar mu mën a yóbbaale mboolem mbokk yi fi nekk ci waa kër Serigne Touba yépp di nuyu itam ak Serigne Issakha Mbackeem Cheikh Mouhamadou Bachir Serigne bi itam xam ngeen ne ñor ko bis bu ñor moo tax mu yebal njabootum gépp tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo dem taawam ak Serigne Cheikh Bara Abdoul Ahad ak Serigne Khadim ñu ci des ñëpp wax leen ne ñëpp ñëw ba noppi joxe ndigal Serigne Cheikh Bara mii ne ko na fa toog ba ñett fan yëpp jeex ànd ak ñoom bis bi ndax loolu itam ñor gu ko liggéey bi ñor moo tax mu def ko di nuyu suñu bokk këri diine yu tedd yi fi teew nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk bis bi ñoom itam ñi ngi leen di nuyu ci tuur ak Cheikh Sidi Muxtaar di ko teg ci loxol Sidi Ahmed si ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin di ko yóbbante ci waajuram kàddu yu nuyoo Serigne bi ak cantam ak ngërëmam di ko teg ci loxol itam Seydina Issa Laay mi nga xam ne moom lañ joxoon seen kàddu mu jàllale ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp ndax boo limee da ngay juum di nuyu itam ki nga xam ne moo fi teewal président de la république Macky Sall mu di premier ministre Mohamed Dionne ak mboolem délégation bi mu àndal bépp buñ ko xasee tudd rek ñëpp tàbbi nañ ci biir di ko yóbbante kàddu yi cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci Cheikh Sidi Muxtaar jëm ci président de la république Macky Sall sëriñ bi xam le ne mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm cant gépp itam xam na ne liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba mi ngi ciy ànd ak moom ci lépp loo xam ne yittee taalibe Serigne Touba yi la waaye li yittee njaboot gi lépp loo xam ne mën na ko ci dana ko def ba def ca loo xam ne mënu ko kon nag Serigne bi nee na mi ngi koy seereel ñëpp di ko sant di ko gërëm ndax moom kat képp koo xam ne nekkal nga fi Serigne Touba lépp loo xam rek lépp loo wax rek doo ko teg ci sa bakkan ndax li Serigne Touba waxoon ci mbir mu gudd la waaye danaa ci tënk rek lu gàtt ci diggam ak tubaab bi dafa waxoon ne li tax du ma doxalee sama digg ak ñoom kenn mooy li ma ci war ci sama digg ak ñoom kenn doyuma ci ndax ñoom ñaar rek lañu jëfandikoo mooy benn ñu xupp la ba nga ragal leen wala ñu xëpp la ba dootoo mën a wax fu ñu bëgg nga jaar fa képp ku fi nekkal Serigne Touba nag Serigne Touba teggil na loolu ndax lépp loo xam ne bëgg nga ko rek wala bala nga ko bëgg rek suñu borom daal la ko defal kon lépp lu ñuy sant lu jëm ci nit ñee tax ñu di ko def tàmbalee ko ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk a nekkal Serigne Touba ñamu dajaloon di balees ak ngalanu ñëpp xam ne histoire ba waaye booba itam lépp weesuutoon yittey yoon wi moo taxoon mu ànd ak moom ak Cheikh Mouhamadou Fadil histoire ba ñëpp dégg nañ ko ndax ñaar ñu doon xëccoo di Lamine Gueye ak Senghor ku ci ne daa ñëw ci moom wax ay yitteem ka njëkk a ñëw di président Lamine Gueye ba mu waxee ba noppi Cheikh Mouhamadou Fadil yëkkati xaalis jox ko ca yooyu jamono bari na lool mu dem moo ganale ko mu dem ba teg ci ay fan Senghor ñëw wax ne dafa bëgg mooy itam li ñu doon xëccoo te booba 1948 la bu ma juumut wala ci at yooyu ba mu waxee ba noppi daal ne Cheikh Mouhamadou Fadil lii may wudde bu ma ko amee dinaa leen jàppale ci seen juma bi boobu mënta wax sax juma bu baax ña toogoon ak Cheikh Mouhamadou Fadil dafa geesu ne leen ak a muus jël na ko de kon ñoom lépp lu ñu ma sa yëkkati rek njariñu nit ñi tax ñu def ko ba ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ba tàyyi ki mu fi nekkaloon di président Abdou Diouf ne ko
ak président Senghor sax lu ko jëkk wax ne ko bu ma amul kàttanu ne yàlla defal mu def bàyyil ma bàyyi ma am fullay nag képp ko yéeram taalibe yi ak njaboot gi may jëf ak yow di wax ak yow ku ko deful nag ma maandu ci yow. ak Cheikh Abdoul Khadir moom itam li muy gàtt-gàtt dégg ngeen discours ba mu defoon ne wax na nañ mu daarante waaye nag mu daarante bi itam ne ñëpp xam ne dafa am limite wa xadduha irdaahum bi xayri ma nuhiya makruhan xulaw muharrama moom la Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Sidiya Baba ne ko fekk Cheikh Sidiya di soññi Sëriñ Tuubaa ngir bëgg muy mu daarante tubaab yi bu baax a baax ba wax ji di ko wax sëriñ bi waxtu ne mu jige sëriñ bi ne ko yow de maa ngi lay sant bu baax ndax xam naa li ngay wax lépp ñeewantu ma ak bëggal ma am noflaay rek a tax waaye nag dama bëgg nga xam ne mu daarante googu ngay wax bokkut ak dawaraan daane ko ndax mu daarante day loo xam ne dangay jëf ñu jëf waaye dawaraan nag kenn koy féetewoo daane ko ndax yow de li ngay jaxasoo ñoom ndax seen néegu biir mas nañ la caa dugal mën a ko déer mu ne ko ndax mas ngaa kàbbar julli ñu topp si ginnaaw mën a ko déer mu ne kon loolu dawaraan la tudd waaye tuddul mu daarante. Cheikh Saalihu Mbacké moom itam dégg ngeen la mu waxoon Abdou Diouf ba mu ko ne damaa bëgg nga sàkkal ma ndaw lu dox sama digg yow sëriñ bi ne ko sama ndaw de du bari sama yitte yi du bari waaye foo ko dégg ne dana mat soxla waaye na nga xam ne itam lépp loo xam ne yitte la juma lay teg day doon loo xam ne waruma yéen la war ndax bu moo ko mawloon saa bopp it waruma mooy lu mel ne aw yoon ak ndox ak courant ak lu ne demee kon ñoom seen doxin foofu lañ ko tegoon ba ci ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne moo fi njëkk a tooge jotaayu Cheikhul Khadim ci ay sëtam moom itam diirub li mu fi nekk loolee rek la wéyal ci ñi mu fi jamonoon teeloon di président Abdoulaye Wade ba agsi ci ak Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér moom itam nettali naa ko bu yàggut ndax damaa toog mu wax président Macky Sall ne ko man de maa ngi lay xamal ne jën yitt rek laa am muy Serigne Touba ak bokk yi ak taalib yi képp ku ma ko jàppal ma jàpp la bu faw waaye képp koo xam ne jàppaloo nag ma maandu ci yow ne ko nag maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax yëg naa ne liggéey bi ma liggéey Serigne Touba yaa ngi ma ci jàppale sa kéemtalaayul kattan kon nag sëriñ bi neen mi ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax jataay bi itam bu ngeen gisee ma toog ci suuf dama ciy nettali lu gàtt rek ndax nit du weddi boppam dañoo màggal Poroxaan 2006 wala 2007 mooy at mi sëñ Moustapha Bassirou mujj màggal wala moo ko jëkk njabootu Serigne Touba gépp daje sëriñ Serigne Touba yi ya ca mag boo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moo ca mag waaye Serigne Saliou moo fi nekkoon ñuy bëgg a génn ci bitti nag di war a def cérémonie officielle bi ñu waxtaan ba noppi bañ génnee ca cérémonie officielle ba nag Cheikh Moustapha Bassirou wax Serigne Cheikh Mbacké mi Serigne Saliou ne ko toogal ci kaw Serigne Cheikh Mbacké ne ko man de bokkuma ci ñi amul taalibe ci biirum nekk génn ci penc di ko ñàkk kon loolu ñëpp war nañ cee bàyyi xel di bàyyi xel itam jataay bi ñu toog ndax ay kilifa yu tedd fi teew bu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké teewal fi Cheikh Sidi Mokhtar tàccu yi maa ngi gis ñu du ko def waaye miinewuñ ko yoon murit loolu itam mat nay bàyyi xel ndax ku topp ni àdduna doxe wala ni jamono doxe da nga dem ba li ñuy wax sa identité daan la réer te li ñu Sëriñ Tuubaa fàggul defal ñu ko moo gën ci ñun àdduna ak li ci biir kon loolu doxeenu àdduna waruñu cee dugal complexe waruñu cee dugal
ndax complexe day ñaar complexe ki nga xam ne dafa jàpp ne moo gën ñëpp loolu baaxut ak complexe ki nga xam ne ku mu gis jàpp ne moo ko gën kon li ñuy def ci suñ biir néeg yi di ko dund ci suñ biir kër yi rikkiwaay buñ toogee di ci jotaay bi benn nii ne ñëpp xam ne loolu mooy li war a dëggu ci ñun waaye day am loo xam ne di ko doxale sa digg Sëriñ Tuubaa bu nuru dinaa feqit kenn xamatul lu muy firi te loolu suñu borom bokk na ci lim tëg ko mooy ñi nga xam ne li ñuy wane ci kaw bokkut ak liñ miin ci ñoom ci biir kon loolu ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax di gàttal kàddu yi loolu itam di xamle rek di nuyu sëriñ Aatu bu baax a baax moom itam di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam ndax Hizbut Tarqiyyah kat daayira bu yàgg la boo xam ne 1976 ba léegi la waaye moom bi mu duggee ci ay loxoom moo tax mu agsi fii ñëpp seere nañ ko te ñi ci jaar itam tey boo doon xool ñi nekk ci bopp réew mi bari nañ ci lool tàmbalee ko ci premier ministre mi doon wax léegi jaaroon na ci biir daara ji tàmbalee ci it Alioune Badara Cissé mi doon wax léegi tàmbalee ci it maître Madické Niang mi nga xam ne bokk na moom itam ci ñu ko sos kon loolu day firndeel ne la Serigne Touba waxoon ne tubaab yi de damay njëkkante ñoom koo xam ne njëkk nañ ma ci ñàkk naa ko waaye koo xam ne njëkk naa leen ci ñàkk nañ ko bu faw bi nga xamee ne ñi ngi indi Serigne Touba Jurbel booba tubaab yi ci yéen gañ ko yóbboon boo ne Serigne bi di defare nit ñi dafa àgg ci tubaab bi rapport yi ñu doon a def xamal leen ne bu ngeen fa bàyyee Serigne bi de dana mujj Sénégal gépp dana doon ay Serigne Touba ndax ñim defar dafa mel ne ku leen defar ba kasta leen ci biiru biteel ba dara mootu ko yàq buñ tasaaroo ci biir Sénégal ci àdduna si nag dana mujj ñëpp ay Serigne bi la ñu doon kon nag li gën mooy nañ ko yóbbu njaareem ay taax la yoo xam ne ñi xas ba rëcc di ay mag ñooñ moom kenn mënatu ci ñoom dara waaye nag ñi nga xam ne ay gone ki jigéen lañ buñ gisee cinéma yi ak commerce bi ak taax yi dana leen fab bi ba mbiru lislaam dootu lay itteel Sëriñ Tuubaa na bind wax ne raamoo masiri ilaa Jurbel la daa lasasi law aayanoo sirra maa fi sayri maa rawu wax ne dañ maa bëgg yóbbu njaarim waaye bu ñu xamoon mbóotum la tax ñu yóbbu ma fa de duñ ko def mukk ndax ci njaarim kat fa la sama mbir ne fang ba àdduna tukki fa la sama mbir du mel ne ab jant kon nag seen daayira bi tey bokk na ci meññantu waxe Sëriñ Tuubaa joojee la ma waxoon ne ba faw sama mbir day yëkkati ko kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ne itam ñeent fukki at moom lu ko xas am rek màgg na ndax yonente itam wala ma balaxa asuddahu wa balaxa arbaina shana ñeent fukki at lu ko xas am rek lu yàgg la te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mas na leen wax ne leen maa ngi jàkkaarloog ngeen dëgmal dëkk boo xam ne dara mun leen faatee àgg kon loolu mooy lii tey Sëriñ Saaliwu Mbacké itam daana leen wax ne isa ay xasatka xurubul ida fa nabbi ila aamirin summa nam mooy saa su mbir agsee ci samay loxo rek bu may sa naree amul jaax rek bu ma ko tegee seen loxo dinaa ci am la ma bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké noonu la ko daa seere ci yéen ak Cheikh Sidi Mokhtar itam waxtu ne loolu lay seere ci yéen ndax day wax ne li ko gën a yéem ci yéen de mooy def lu baax de yomb na waaye nag waaye gi ngeen ci am mooy li ko gën a yéem mooy li ñuy wax li kullin ila sha'wil ula xarakatu walakin azizun lirrijali subootu kon nag ci jeexal mooy soññi bokk jullit yi ak bokki taalib yi ci li ñu fi indi tabaay ñu fi muy jaamu yàlla suñ borom góorgóorlu ci ndigali suñ borom it daw ay teram ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na Sëriñ Mbàkke Buso ne ko yow Mbàkke Buso yaa ngi nii li la sa borom digal gi ci sa kanam li la sa borom tere gi sa ginnaaw waxtu woo ne ñokkat nag jëm ca la sa borom digal mboolem li ngay bëgg te di ko wut te di ko faxe te di ko sàkk guddi bëccëg lool na la mutumaa geesoo ñu bokk fuñ jëm mboolem li ngay bañ te di ko ragal te di ko watandi guddi bëccëg lool na la mutumaa geesoo bokkuñ fuñ jëm waxtu woo ne ñokkat nag jëm ca la sa borom tere mboolem li ngay bëgg te di ko wut te di ko fexe te di ko sàkk guddi bëccëg lool na la mutumaa geesoo bokkuñ fuñ jëm
mboolem li ngay bëgg nag te di ko ragal te di ko warta di guddi ba ci loolu loola ne la mutumaa gisoo ñoo bokk fuñ jëm. kon ñu xam ne kon lépp rek mu ngi ci jëfi ndigal yi ak bàyyi tere yi yàlla nañu suñu borom dimbale ba mu yomb ci ñun. Sëriñ Souhaïbou Mbacké mas naa wax kenn ci taalibe yi fekk kooko dafa jàng baytu kullu muridin bi yaloosu yazadu wa innahu min al asa mubaadu. Sëriñ Tuubaa da caa wax ne bépp taalibe bu ma yaakaar bu ne dana taxe te soral nañ ko lool. Sëriñ Souhaïbou bu ne ko diw de ci bindu loolu de moo wax ne kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilawatan li xayri zikrin xadru sim. ci bind loolu itam moo bind ne képp koo xam ne yaakaar nga ma na nga saxal saa su xëy di jàng alxuraan. kon nag alxuraan nañ xam ne mooy toolu Sëriñ Tuubaa ci la daa xëy di ci gontu masa am yitt jenn ginnaaw jaamu yàlla lu may alxuraan te ci biir la tàbbi bu ma sànni def xalootu yu mu daa def ci njaarim léeg-léeg mu am ñaari weer dadaa batale képp koo xam ne indi na fi kaamil nañ ko jël di ko teral guddeeg bëccëg ba keroog muy ubbi bu ubbee itam ñoom lay jëkk laaj. kon képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Tuubaa digal na leen boo mokkalee alxuraan saa soo xëyee na nga jàng suba wala juróomi isib boo ko mënul nag wala mokkalu alxuraan ngay jàng ñetti isib. kon loolu taalib bi yëpp nañ ci bàyyi xel te xam ne alxuraan moo doonoon toolu Sëriñ Tuubaa ci la daa xëy di ci gontu bañ na ko ba bi muy dem ci géej gi ñor gu ko alxuraan ñoroon moo tax dafa battale woon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko li ngay liggéey di ko def àddiya na nga ko xaaj ñetti xaaj ba ci njëkk na nga ko jox as Cheikh Ibrahima Fati boobu moo yor daaree alxuraan yi ngir donge yi jàng alxuraan ba ca topp na nga ko jox boroom sàmm Mamour Diarra ndax li ma waroon ci moom ci sama digg ak moom àddiya nga di ko jox ba ca topp mu ne ko mboolem jullit yi ak bokk yi ñiy soxla ndimbal te sàkku ndimbal del na ko séddale. kon Sëriñ Tuubaa alxuraan la jiitaloon ci lépp. laajoon nañ ko itam ne ko dañoo gis de yenn taalibe yi di yëkkati alxuraan ak xasida di yëkkati xasida ci alxuraan loolu nag ñu am ci jaaxle ba xam lu tax mooy leen xasida de ci biir alxuraan la jóge ne ko dafa mel ne am pepp ak cere alxuraan ji mooy pepp mi xasida gi ci la jóge waaye dañ koo defar ba noppi kon loolu mooy diggante alxuraan ak xasida kon loolu na ci ñëpp gën a góorgóorlu gën cee jëmewaat seen yitte te xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne xasidati faaxat suyuxa tarbiya kon loolu wax na itam ne tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna loolu itam kon dañ ko bàyyi xel bu baax a baax di sant bu baax a baax di gërëm di ñaan ndaje yi ñu tàmbuli di ci fàttaliku ak dundal mbirum Sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi kat moom nañ xam ne lu ko ñuy wane ndax suñ borom coofu moo ko wane feeñal ko ba noppi kon lépp lu ñu def rek jéem a gàttandu ak ñaanam la ndax lépp moom moo ko fàggul boppam ndax ba mu fi jógee bàyyi ko di tukki ñu di ko exilé mënoon naa ànd ki nit waaye defu ko lépp doo ko fee bàyyi wax ne astaxlisu li nafsi bi muy sanc Tuubaa itam àndut ak kenn da doon réer ci àll bi juddu ko wër ba di ko gis kon moom mësta wax kenn ne ko ñëwal ànd ak man mësta wax kenn itam lu weesu ne ñëpp dañ ko séen mu doy leen ñu gis ko mu woteeg nit ñi ci lépp ba suñ borom defal ko li mu ko defal kon loola lépp lu ñu ciy def itam nañ xam ne jéem a wane la waaye Sëriñ Tuubaa moom suñ borom da ko feeñal wane ko ba noppi xasaay itam yooyu itam mu def ci loo xam ne ñi miin way li ñuy wax luzuum maa laa yalzam Sëriñ Tuubaa ni mu ko defee ci xasida yi rek ni la ko defoon jaamu yàlla yi lahul tazamtu maa alayya yalzamu waraadali luzuum maa laa yalzamu mu dëdd woon lépp jaayante ñaar fukki yëf ak juróom-ñett yoo xam ne du ko jëfandikoo waral ci boppam itam fanweeri yëf ak ñett yoo xam ne waxtu ne day taxaw moom da koy def kon loolu moo waral suñ borom defal ko loo xam ne mosu koo defal kenn te du ko defal kenn ndax wax na ne bi ko
suñ borom di jox maqaama yi yóbbu ko ci alxadratu ilahiya mu fekk fa mboolem nit yàlla yi kenn ku ne ak buntu ba nga duggee mu ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi nga duggee ci buntu at-tawaadu. Sëriñ Tuubaa nag dañu di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ borom ubbil ko buntu boo xam ne bañ ko ubbee dañoo wax ne kenn mus see jaar te kenn du ci jaaraat ba mu duggee itam lépp loo xam ne suñ borom yëkkati na ko ba jox ko boo ko naree jox da koy laaj ba xam ndax lii mas nga ko jox kenn mën na ko déedéet mën na ko ndax danga ko joxaat kenn sama gannaaw mën na ko déedéet sëñ bi dooru jël ba mu dugg see nag nit yàlla yëpp jaaxle ngir xam nañ ne foofa kenn mënatu fa agsi ñëpp maase laaj seen borom ne ko ànd kii loo ko fi indi ak kum doon suñ borom xamal leen ne leen wa yaxluqu maa laa ta'lamuun kon Sëriñ Tuubaa képp ku ko bëgg a xam mooy wa yaxluqu maa laa ta'lamuun kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññ itam waa daayira bi di leen xamal itam cant yii leen Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sant ci tur ak Cheikh Sidi Moukhtar bu leen ko def dara lu may laxasaayuwaat ci tollu Serigne Touba bii nga xam ne Cheikh Ibrahima Faty daana wax ne liggéeyal Serigne Touba war na ñëpp te du wàcc kenn ngeen fexe ba lu ngeen ci dégg rek ngeen def ko ak laxasaayu gën a góorgóorluwaat te jëm ci kanam te xam ne i'malu ala Daawuda shukran waaye nag wa qalilun min ibadiya shakur ak Cheikh Ibrahima Faty moom moo doon wax nag Serigne Touba woo na ko ay yoon di ko yeewi ci liggéey bi waaye saa su ko yeewee mu ne ko yaa ma jëkk a xëy ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te ba fii mu ne gisaguma la nga wàcc kon nag moo tax duma wàcc mukk kon ñi ngi jeexale foofu kaddu yi ndax jataay bi yàgg na ci sëriñ bi lool di jéggalu kilifa yi fi teew yépp di ñaan lépp àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin nekk mubaarakul ibtidaa yaa ne nekk mooy muunul intihaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh